jaale li ñu bokk waaye tamit di la mastaw ci génn àdduna ki nga xamante ne moom moo di suñu maam bi di yaayu Mbaye Gueye Faye. waaw maa ngi leen di fay di rafetlu seen déplacement di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maire bi daanaka dawlu na noonu rek laa ko mën a waxee dawlu na jigéen ju baax la woon man suma yaay la suma xarit la woon ndax xam na suma relation ak doomam muy Mbaye Gueye Faye donc Mbaye ñu ngi ci ay ñaar fekk at ak lu topp loo xam ne ñu ngi liggéey man ak moom donc bu naqar dalee ci kawam man sama bopp man it dama koy daal di yëg donc ñu ngi leen koy jàll yéen it presse bi parce que Mbaye c'est un artiste te artistes yi mënuñu dem sans la presse donc su amee bés bu mel nii la presse ñëw taxaw jël ay témoignages donc ñun du ñu def lu dul également jàll leen ko yéen it donc ñu ngi leen koy jàll bu baax a baax. alors comme une vingtaine d'années mi ngi nii nga nekk ki nga xamante moo di Mbaye Gueye Faye est-ce que miinoon nga yaayam ak lan nga ñu mën a wax ci moom. jigéen ju baax une femme formidable jigéen ju tëddee njaaxanaay jigéen ju njaboote ñëpp boo demee par exemple Fass boo xoolee buntu kër gi da ngay gis ni fii këru ñëpp la donc bu lekk jotee ñëppay ku ci sa muur nekk da nga ciy xewlu mu nekk jigéen joo xam ni également saa yoo ko mësee gis bëñam ngay seen parce que elle était une très belle dame nag jigéen ju taaru boo xam ni soppalu baax am yëg am diine ba pare nag am personnalité yar ay doomam jaarale leen fi mu leen war a jaarale ba ñoom seen biir yàgg naa seen biir musuma gis lenn lu ñagas seen diggante c'est parce que ci seen ay wayjur lañ ko jëlee Vieux Seng Faye ak ki nga xam ne mooy Adja Daro. alors ana lan nga ñu mën a wax ci diggante Mbaye ak yaayam en tant que di leen fréquenter di leen gis ñoom ñaar ñuy dund. une grande complicité xam nga Mbaye moom doomu yaay la donc mooy suñu genre bi donc ñooñu dafa nekkoon jigéen joo xamee ni doom ji di Mbaye doomam yëpp sax dañ ko jege woon mais Mbaye daf ci amoon rôle bu particulier bu mu ci doon jouer parce que Mbaye man daanaka lépp luy dem ci gafa gi ak di jóge ci gafa gi man sama loxo lay jaar et dama doon gis ci ni muy jaaree sama loxo nan la may joxe par exemple ay instructions ni dafa war a dem ci waajuram bu jigéen donc mais loolu sax lu ci gën a bare mënuma ko étaler ci public bi mais damay wax daal ni ku toppoon ay waajuram la ku toppoon waajuram wu jigéen la wax naa ko démb ci beesu dee gi ni ko doo mën a xam lan mooy njëriñu doom taxawaay bi mu war a taxaw ci ndey wala ci baay tant que génnul àdduna commencer di compter à partir de maintenant loolu laa ko wax. alors lan moo la gënoon marqué ci soxna si looy fàttaliku si moom. générosité une très belle dame une femme africaine sénégalaise am maanaam jukkob sénégalaise am teranga sénégalaise am yittewu sénégalaise am comportement wu sénégalaise am vraiment mbindu une vraie femme africaine donc jigéen ju baax la jigéen ju taaru la woon jigéen ju dal la woon jigéen ju uuf njabootam jigéen ju bëggoon njabootam la donc loolu lay retenir ci moom. alors ci Mbaye Gueye Faye ñu ñëw si tuuti en tant que koo xamante ne liggéey ngeen en dehors de liggéey bi yan relation ngeen amoon parce que dañu gis yaayam di décédé ñun ñëpp ngeen ñëw en masse soutenir. mais relation animateur artiste relation sénégalais relation entre ay jullit relation ñu bokk réew mi mais relation ñu am une relation particulière parce que Mbaye Sénégal yëpp xam nañ ni li ñu seq xam nga ko xam naa ko keneen xam na ko donc relation boobu la ñu seq relation nit ak nit relation bu professionnelle donc Mbaye nit ku baax la il est formidable. alors lan nga koy ñaax wala nga dénk ko sax ci demu yaayam bi. parce que bien vrai que mère bi mag la waaye yaay rek la mën a doon. absence am dafay feeñ à tout moment. lan nga koy wax moment yi mu toll. bu mu teggi tànkam fi mu nekkoon même bu dul taaw mais yàlla mooy jël nit ci biir kër jox ko ay cër jox ko ay matuwaay c'est pas parce que moo fi gën parce que li mu nàmp ci ween woowu moom la Jibi Fay nàmp moom la Alaaji Fay nàmp moom la Richnia nàmp moom la maanaam Baye Demba nàmp moom la Elie Diagne nàmp moom la keneen ak keneen macha allah li mu ma leen
mais daanaka mu taxaw ba bu mu ci bouger benn yoon. merci beaucoup. Merci jërë ngeen.